waaw ma bëgg rek ñu ñëw tuuti ci actualité. waaw daal di rotol jotaay bi. waaw jamono ji tembe ñu gis ay ndaw yoo xamante ne jël nañ yoon woo xamante ne mën naa ne dina yàq seen avenir. en tant que influenceur. en tant que tiktokeur. ni ma ko mën a waxee. parce que wax ne tiktok moo la may lépp. waaye tamit bëri na donte ni juróomi nit la bëgg nañu la. ba lépp loo wax tey message boo lancé danañ ko bàyyi xel. gis nañu ndaw ñoo xamante ne tey jamono ji li ñuy wax suus ak lu mel ne xeeti drogue ak yu ni mel. yàq na seen avenir. waaw donc loolu lan nga ci lancé. waaw xam nga gis nga àdduna moo toll foo xamante ni man bokk ci sama bopp laay njëkk a jël exemple. man dama am soxna. dama am ay rak. dama am ay yaay. dama am ay mbokk damaa tal ñooñu man li ma tal rek damaa doy sëkk. di influencer képp koo xamante ni dañ ci nekk amul njariñ te amul mujj gu rafet. benn sa xaalis da ciy jeexee te Youssou Ndour waxoon na pauvre du ko def. déedéet ku toll ci wut nooy nekkee ci loolu. wallaahi kon ku ko mën a moytu na nga ko moytu. ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi parce que li muy lay pertal moo ëpp li mu lay gañal. amul leen lu mu lay apporter man jàpp naa. effectivement surtout koo xamante ni war nga fonde njaboot. war nga am soxna. war nga am doom te jëmewule fenn lu dul sab xaalis di dem. dëgg la wallaahi. kon loolu amul sens amul njariñ. li ëpp priorité mooy bu nekkal ci sa njaboot li la war a def li nga war a def ko li nga war a nekk ko li nga war a maanaam jëflanteeg say am di jàmm def ko. bu le kenn gis ci lu xeeb. waaye yooyu moom ku ko mën a moytu ko moom fi mu la jëmee moo gën a ñaaw fi mu la jëlee wax dëgg fa yàlla. waaw ñu ñëw ci àndandoo ndax gis nañu ne tey yu mel noonu àndandoo ko indi. ku mel ni Abdou Aziz Samb boo xoolee diiraan ndawam. ñi muy fréquenté ak ñi muy àndal ñëpp ay nitu xasida lañu. àndandoo sëñ bi. waaw man nag àndandoo heureusement sax nag ba nga neewoo xarit bariwuma ay xarit nag. ndax mën naa toog 1 mois jàng may génn sama néeg wala ci salle bi wala néeg Ibrahima Ba ci diggante bi rek doxantu parce que man damaa habitué wut fi mu toll nii di dem fenn xanaa fu am farata ci sama bopp parce que am naa sama liggéey ci laay nekk ndax damaa am lu ma doy muy sama njaboot. moo tax kon bu fekkente ni àndandoo yi may àndal am na ci ñoo xamante ni nag samay nit lenk leen du ma tàyyi di ko wax munumaa ñàkk di ànd ak moom ba may dee. kenn ci njaayloo dama daan ànd ak moom nit ñi naa ma ak kii tiktokeur la. yow jàngkat nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam. mais gisuñ fi Moustapha Mbaye ak Youssou Ndour. gisuñ fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. gisuñ fi Sadbou Samb ak Titi. kon loolu yaakaar naa ci lu nekk ci lan nu fekk si. te bu ñu ko dee defit ci loolu lan ñu fekk si. sama ngénte bi may ngénte. njaay xam nga ñaata la yëkkati jox ma ko ci maanaam koo xamante ni àndal nii rek la woon de aw moon xel ni aw moon xalaat ni. dina yëkkati som boobu di ma ko jox 100 000 francs. Baye Cheikh Mbaye mi nga xam ne sama kër la daan nekk yëkkati tamit 100 000 francs. te xam nga lu tax yooyu du ma ko fàtte. mooy ngénte daa métti te ko xool sama ngénte xam ne jom laa ci demee. effectivement kenn du màgg ñu naan sa baay ngénteem li liwut. kuy ngénte moom ci Touba incha allah. da nga ñëw laaj moom. loolu la yàlla maa ko couvrir waaw yaa ko couvrir loolu la yàlla dogal. xam nga yooyu tamit li tax ma koy waxal sama bopp mooy doo gis ku ko wax. ndax bëriwuma ay géwal sama géwalu bopp la soxlawu ko. waaye ngénte ko koy def man ngay laaj. parce que man damaa bëgg sama bopp bëgg sama njaboot. lu may mën di investir ci sama njaboot du ma ci xool ay li dana jeex ak ay desal nga lii ak desal nga laa. dëgg la kon ñooñu bu ñu ñëwee ci loolu nga di ko def ñu jàppale la si. say nit lan yoodut bàyyi. ak ñeneen ñoo xëy ne bu ma limee tur rek day yàgg ñuy samay àndandoo ñu baax te képp koo gis ma ànd ak nag. mën ngaa xam ku am soxna la. am na tout tànk. wala ku am soxna la di ñaan yàlla tout tànk. wala ku nekk responsabilité am ci këram. du ma ànd ak n'importe qui. tey man sax sama ànd daa bëri ndax ñi may àndal rarement léeg-léeg te ñii ngi Dakar. ñii ngi fee waaw. da ngay ànd ko xam ne da lay yokk jom. waaw koo xamante ni da lay motiver rek parce que man ñi ma def jom laa man ay mag rek laay àndal ku ci mel ni Cheikh Fall Khattaba Fallou Lam ay Cheikhouna Diop. man ay mag rek laay àndal moo tax jikkoy mag laa yor daanaka. yëf yi mag laa bëgg colok mag laa sol. waaw ñu am fu ñu point bu xamante ne bëgg naa ñu daanale ci sunu kaddu. parce que nee naa la yow it bëri na ndaw ñu lay bàyyi xel ñoo xamante ne. bu ñu la dégloo. amaana donte ne benn mot bi ngay wax. dinañu ko jariñoo. li nga xamante ne dafay influencer ndaw ñi. ñu gis ne jamono ji dafa bari. ba ci mbirum borom ñaari tur yi. tey ñu gis ñoo xam ne dañ ciy dugg. ngir am solo ngir situation. ñoo xam ne dañ leen ciy dugal. di leen xëpp benn xaalis bi. donc loolu dafay indi sama wax bi ma waxoon ci ni bul yàkkamte. très bien parce que xam nga damaa ñaan kee mat laa. tey ma mën a jënd mat laa di ko réccu. waaw léegi yàkkamte da lay dugal ci lii ku ne la kaay ma jox la man. Abdou Aziz man laa wax li ma am ci ay nit yoo xëy ni dan ma daan woo li may wax nag sama numéro bi ma yoroon 398
amatuma ko yàgg na parce que man bi may gën a doon booy la samay vidéo génnoon ñii naan doomu Serigne Abdou Karim doomu nangam moment boobu nag laay wax waaw li ma am ci ay appel yoo xëy ni wax ju nooy ji ak yenn wax ji ñuy wax da ngay xam ne automatiquement waxuñ la loolu boo leen mayoon bunt falan la jëmee d'accord mais ku suñ borom nar a dimbali man loolu dégg naa ko ba tey Aziz ay boy yi dañuy xeesal ay boy ay góor jigéen la ma dem takk ki nga xam ni bokk naa ci jàngkat yi ca tabarakallah ki ci gën a rafet indi ko yàlla may ma tout tànk boobaak léegi ku ma gis fenn waxal déw ma fenn mbaa ngi sama kër bi loolu amee am na ñu bëri ñoo xam ni dañuy tiit ku am mbokk rek da nga koy tiital mais man xam naa sama bopp de te ku ma ci tudd bu ma kenn yërëm à vie très bien buñ ma ci gisee rek wala ñu am ci preuve à vie rek laa soxla ci biir prison bi tawarkal mais ban message ngay lancé mooy ñu moytu rek parce que loo xamante ni suñ borom du may ëllëg nga ciy am loolu jëru ko effectivement man de ñu tëj ma ci ñu ni Aziz moo jël xaalis wala Aziz moo sàcc ñaar yooyu moo ma gënal ñu tëj ma ci leneen très bien parce que xam lu tax bu nee xaalis bi yow loo koy doyee ak lu tax nga jël ko ñëpp xam na li ma engagé man sax boo ma xoolee léegi xam nga ni maa ngi màgget yaa ngi jëm 26 ans bu ko matee ci la jëm kon kooku donte nag yàlla mi ngi may suturaal fi ma koy amee fu leew la léeg-léeg ma dégg ñu naan ay nangam ak naan man aw ma ñaanu sëriñ lii nag ma ko daggal dugalal ma ko waaw de maanaam sëriñ bu ma ñaanal da nga maa war a ñaanal rek ma dem ni la ñaanal ma waaye ay samp naa la ak teg naa la kenn defuma ko samay waajur may samp très bien sëñ Tuubaa ku musaana ñëw ci moom daan la toppal sa baay toppal sa yaay ba am seen ngërëm nga doog a ñëw kan nga gis ku toppul baayam ak yaayam dem ci sëriñ bi mu defal ko la mu bëgg lu waay am nag yéene naa la ko parce que ni ma yàlla def neex na ma effectivement amul kenn ku ma teg bët parce que génération bi kenn ku ma ciy teg bët lu mu am ma naan dama ko bëgg amut li may intéressé maa ngi koy am man waaw wala déet mais kon man kenn yëkkatiwuma ku dut yàlla suñu borom ku ci jàpp na xëy na man nga ma ñaanal parce que damay dem ci ay nit parce que yaram day laaj loolu nga jox ma ku ci mel ni sama benn waay du ma tudd turam ba rek la sant ba nga fële ca boori fee ku baax la léeg-léeg sama yaram mu dimbali ma ci macha allah waaye kenn samp ma ku dut yàlla suñu borom samay waajur laa yaakaar ci ñoom samp jëluma yëfi jàmbur déw ma fun ma woowut ci sama liggéey laa nekk man li may amee xaalis samay papa ak sama yaay dañuy toog may toog ci seen kanam kon kooku làqatuwul xam nañ fi ma koy jëlee macha allah tam damay sant rek lu matub dépense nag damay wax rek parce que wax moo jafe effectivement mën naa wax ñu ne daa jàpp man ne yoruma dara wax dëgg fa yàlla ab faqir la dépense sax damay tëma koy lijjën mais par exemple la foofu laay waxee daal effectivement parce que yenn nga léeg-léeg nga jënd yenn ci ay bagage xaalis sa koy def kon foofu looloo ma tax di wax ndax wax dafa jafe kon daal ñu bàyyi xel rek daal waaw wërsëgu daje amul waa déedéet nit ki Bas Gay mii waxtaani Sëñ Tuubaa damaa mos a toog saalam mu ni ma man bi may tabax kër booy mu ne waaw mu ni ma ci 25000 laa ko tabaxee moom waaw ma ne ko 25000 mu ni ma waaw juróomi junni ñi ma lu tax ma wax la 25000 yooyu mooy dama daan def bu ma amee 25000 jox kenkaay yi soo ma amee 50000 jox kenkaay yi soo ma amee 100000 jox kenkaay yi ba tabax te yëgu ma ni ma léegi bu ma doon taxaw di xaar 500000 yi ak 50000 yi ak 25000 yi di ko lekk naan suba damay xaar som bu mag ñëw ma tabax kañ ngay tabax déedéet doo tabax te gars yi ñi ngi ci gis nii ku ci ñimee feer ak ciment ak suuf yombut de te lu mat a teel a yimale nag ci xale ndax jamono ji da jamono yàccaaral dëkk bi daa metti ku la daan may fukk ñetti dërëm la nekk ak yow dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable expert waa Diaspora Plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wii ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction sunu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu suñu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plan architecturaux yu impeccable mucc ayib
méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak Diaspora plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyau wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen yile professionnel liggéey bi gaaw na boole koog sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw leen gaaw ngeen woote 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie plus 39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn Diaspora plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali Diaspora plomberie seen solution ci plomberie 24 heures sur 24 heures